inscription bi 10 heures la. ca combat choc diggante Grand Mbagnick bu Bettenty Ablaye Sarr bu Soumlok. Grand Mbagnick Bettenty Ablaye Sarr bu Soumlok. acca ndeysaan Ablaye Sarr moo ñu won ginnaaw ngembolu ñuul, Grand Mbagnick lañ jàkkaarloo mu ngembolu xonq. acca 100% Mbouloum TV layanu ne combat choc diggante Ablaye Sarr bu Soumlok Grand Mbagnick bu Bettenty. acca ndeysaan lay ndangaan mbalka mak bu Bettenty Ablaye bu ndangaan Sokone mbalka mak bu Bettenty Grand Mbagnick bu Bettenty Ablaye Sarr bu Soum. Baadu daa war a leer de. Acallay ana ay Cheikh Ibra acca diggante Ablaye Sarr Grand Mbagnick bu Bettenty jël na tànk Ablaye Sarr daan na ko. Grand Mbagnick daan na Ablaye Sarr. Grand Mbagnick bu Bettenty amaa fa Ablaye Sarr bu Soumlok.